Adji Sarr waxon na bëggoon na ñu déglu ko comme ay témoin am. Tey jii ki nga xam ne moo ci desoon mooy témoin yi nga xam ne Ousmane Sonko moo leen désigné woon. Comme niñ leen ko waxee ci live bu mujj bi nga xam ne defoon nañ ko ak yéen, nee nañ leen finalement ki nga xam ne mooy doyen des juges Omar Mbaxam Diallo décidé na ni dafay déglu ñi nga xam ne ñoom la ko Ousmane Sonko joxoon. Muy révolution bu extraordinaire parce que comme ni ma leen ko waxee dañuy jóge léegi ci li nga xam ne mooy uniquement à charge, léegi dafay enquêter à charge et à décharge, maanaam loo xam ne arrangé na Adji Sarr ñu seet nan ko, ñi nga xam ne Adji Sarr nee na ñooy ay CDM gis nañ leen déglu nañ leen, léegi ñi nga xam ne bokkuñu gis-gis ak Adji Sarr ñoom la doyen des juges di déglu semaine yi. Démba waxoon naa leen ki nga xam ne mooy capitaine Touré moo jiitu moom la déglu woon. Bu jógee ci capitaine Touré dafay jubal tey ki nga xam ne mooy MC Niass. MC Niass mooy sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñu Adji Rabi Sarr. Bu nu jógee ci kooku suba incha allah wala alxames bokk ki nga xam ne mooy madame Tall moom la doyen des juges di déglu. Ma fàttali leen ni xale jigéen ñi nga xam ne nekkoon nañu ci salon Ndey Khady ñoom ñëpp pratiquement déglu nañ leen, te du ci kenn koo xam ne àdduna ànd ak li nga xam ne moom la Adji Rabi Sarr wax. Ñëpp weddi nañ ko. Wax yi bon yi nga xam ne mu ngi koy wax ci live am ne loolu la ñuy def comme genre massage, ñëpp ne nañ ko loolu amut. Léegi nag ki nga xam ne mooy capitaine Touré dem na wuy ji ki nga xam ne mooy Mbaxam Diallo. Capitaine Touré bëri na ci li nga xam ne maa ngi koy dégg ci ay commentaire nit ñi di ko wax. Li ci wër mooy defu fa sax lu mat 20 minutes. Dafa ñëw Mbaxam Diallo mu xamal ko ni moom en tant que officier bu gendarmerie c'est dans le cadre de son travail la nu xëy indil ko li nga xam ne mooy cow Adji Sarr. Li mu ci wax nag naka la gérer dossier bi xamal na ko ni wax na lépp ci li nga xam ne mooy wax na lépp fee nga xam ne mooy émission bu Ahmed Aïdara. Mu ne ko lépp li nga xam ne wax naa ko ci Ahmed Aïdara moo di déclaration bi nga xam ne moo ma engagé ci li ma def ci cadre dossier Adji Sarr. Léegi nag par courtoisie mais aussi parce que bu ko doyen des juges convoqué ne ko mu ñëw moom dafa war a ñëw pour mu gisee ak moom, mais li mu war a wax yëpp wax na ko bu mu pare, mooy rien de nouveau. Lu ñu extrapolé ne capitaine Touré wax na lii wax na lee mooy li mu waxoon ca PV bi cow li commencé woon keroog bu mu daje ak Adji Sarr. Mooy lan? Mooy xamaloon na jamono Adji Sarr mais démb wax ko devant le doyen des juges ne na ko lépp li nga xam ne moom waxoon na ko loolu la maintenir changé wu ci dara. Te audition bi gën a explicite, audition bi gën a leer mooy li mu waxante ak Ahmed Aïdara. Te li mu waxante ak Ahmed Aïdara moo di lan bu fekkee ne nit ñi ñu ngi koy fàttaliku. Dafa ne Adji Sarr bi mu ñëwee daf ko newoon est ce que man li may def ni sama patron du ko yëg parce que bëgguma sama patron yëg ko, te sama patron waxtu wi mu ngi fële hôpital Fane ci liiram. Mu leen di wan ni lu extraordinaire ku jóg di accusé nit li nga xam ne mooy viol, ngay accusé nit loo xam ne mën na ci dem ngiru dundam ci kaso bi, yow ngay ragal est ce que sa patron Ndey Khady dina ko yëg parce que bugguloo sa patron yëg ko te bugguloo sa patron mu am problème. Loolu la ki nga xam ne mooy Adji Sarr waxoon keroog ak capitaine Touré. Boole ci gannaaw bi mu ko génne loon benn carte d' identité boo xam ne 20 ans la ci am. Dafa gëmloo capitaine Touré ne ko déedéet man 17 ans laa am parce que lu mu ci jublu woon mooy ñu viser lu ñuy wax comment on appelle viol sur mineur, loolu lañ ci visé woon. Mais capitaine Touré rappelé woon na
wax yooyu nga xam ne fatali na ko ki nga xam ne mooy doyen des juges keroog bu mu dojee ak comment il s'appelle Ahmed Aïdara wax na fa lépp. Donc loolu mu waxoon ci Ahmed Aïdara moom la wax ni moom lay maintenir, amu ci lenn lu mu indi, amu ci leneen loo xam ne daf ko ci yokk. Amul beneen déclaration boo xam ne def na ko. Donc Capitaine Touré apparemment indiwul leneen lu bees lu dul li nga xam ne mooy quelques mots yi ma leen waxoon. Man en tant que officier de police judiciaire def naa sama liggéey dans le cadre de li nga xam ne fekk na ma section de recherche. Lépp li nga xam ne nag mooy déclaration bu ma la mën a indil lu bees wala lu màgget mooy li nga xam ne waxoon naa ko ak ay journaliste, notamment waxante woon naa ko ak Ahmed Aïdara. Changé wu ma ci dara, awma leneen encore loo xam ne mën naa ko apporté ci lii. Te it xamal ko ni bi mu sentiré ni sécurité am moom menacé na, te kenn dugg si def na li nga xam ne mooy devoir am pare na si. Donc Capitaine Touré amul lu bees, amul changement, amul déclaration extraordinaire boo xam ne mën nañu ko xaar wala mën nañu ko seet ci li nga xam ne capitaine bi def na ko. Léegi nag ki nga xam ne nag moo ki nga xam ne nag moom la moo indi lu bees, moo indi révolution, ki nga xam ne pratiquement moo liñ naan moo wasaare moo tax tane bi wasaare mooy ki nga xam ne mooy MC Niass Coumba Abdallah. Moom tey bi mu yeggee ci doyen bureau doyen des juges ñetti audio la yóbbu def leen ci clé USB dem jox ko juge bi. Xamal ko ni ki nga xam ne mooy Hadji Sarr ci boppam moom moo ko avouer ne ko lii nii complot la. Jël na ci ñetti audio jox ko doyen des juges. Premier audio bi Sénégal yëpp dégg ngeen ko, mooy keroog bi Hadji Sarr tëbee balcon waa kër ñàkk jàmm fay ay nit ñu perdu ñu taxawoon di saaga ka wax lu nekk. Audio boobu feeñoon won leen ni dëgg-dëgg Hadji Sarr dafa tëboon balcon. Boole ci it wone Mamour Diallo buy discuté ak Hadji Sarr naan ko lu ñu waxanteewoon ak lu ñu tegoon. Donc audio boobu Sénégal yëpp dégg nañ ko, bokk na ci ñetti audio yi nga xam ne mooy MC Niass jox na ko doyen des juges. Beneen bi muy yeneen ñaari audio yooyu waxtaan la, conversation boo xam ne discussion la diggante MC Niass ak ki nga xam ne mooy Hadji Sarr. Wone ka ñaari yoon comme Serigne ak Talibem keroog bi ñu Sénégal yëpp di wax ni Hadji Sarr du ba mu ne moom Talibé comment on appelle Talibé Niassène la. Ñu bëri jóg nañu ñu ne ko doo Talibé Niassène parce que li ngay def Talibé Niassène du ko def. Keroog MC Niass bu ngeen di fàttaliku mu ngi fële nga xamoon mooy Nigeria, dafa xëy bu gaaw mu def li nga xam ne mooy vidéo xamal leen ni Hadji Sarr mi de Talibem la. Mais boobu moom ak Hadji Sarr amuñu contact direct, boobu la lijjanti li nga xam ne mooy numéro Hadji Sarr mu wax ak moom. Hadji Sarr mu xamal ko Talibé Baye du fen, mu xamal ko ni Talibé Baye du indi loo xam ne fitna la, waaye mu xamal ko ni en tant que julit mu xamal ko ni am na responsabilité ci li nga xam ne mooy nit ñi dee te bu dee complot rek la na ci génn. Boobu la Hadji Sarr ne ko dang ma tiital man dama tiit sax fi ma nekk nii, mu daal di ko commencé yebbeeku wax ko ni li complot la, wax ko ni dañ ma ci dugaloon ne dañ may jox xaalis, wax ko ni diw ak diw ñoo ma ci dugal, wax ko ni nii ak nii la demee. D' ailleurs la preuve mooy audio boobu mu koy yónnee, mooy audio bi Mamour Diallo di confessé. Boole ci Hadji Sarr am na fu mu yegg foo xam ne waxoon naa leen ko il y a presque un an ci léegi. Nee naa leen Hadji Sarr bi muy waxante ak MC Niass dafa enregistré MC Niass, MC Niass tamit mu ngi koy enregistré. Donc ñoom ñaar ñëpp ñu ngi enregistré wante parce que boobu waa kër ñàkk jàmm ñu yoroon Hadji Sarr, Hadji Sarr xamal na leen wala soupçonné nañu Hadji Sarr ni dafay senn.
légui pour xol ndax serigneum bu muy waxal dina guéné information wala du guéné information ñu décider né dañ koy enregistrer bu ngeen délo ci sama vidéo yagge di ngeen dégg fofu kaddu gogou mais bobu la abissar kay diko tuddal tuddu yu bare ay waxi ñaaw yo xamné man duma ko yëkëti sama kaddu mom la serigne bara ndjay di len wax ni comme maître elage diouf néna abissar lepp lu mu wax dëgg la na fexé bu audio yi génné ni abissar wax mu ne dëgg la mais légui damay avertir sénégalais yi né len audio yoyu musiba naru layla waxi abissar waxi musiba naru layla Adji Sarr ay kilifa la fu tuddu Adji Sarr ay mak la fu tuddu Adji Sarr ay autorité la fu tuddu tek ci ñom kaddu yu ñaaw yo xamne ne mom si kanam ak ñom man touré de duma ko wax té duma leen tuddal ay tour dama leen di bayil ak ñi nga xamne dinañ jël responsabilité publier audio bobu ngeen déggul ko seen bop bu fekké ne dina am mais li nga xamne nak MC Niass li dess ci loxom ci lu mu xam tégal nako mu lèr nañ tégal ko joko doyen des juges malgré que dafa enregistré Adji Sarr de manière clandestine donc gis ngeen ni même bu fegé nañ na enregistré domi adama dafa interdit nañ ko téré mais enregistré nit dans le sens que da nga bëgg éclairer la lanterne pour éviter crime wala dénoncer un crime ou dénoncer un délit da fay melni lo xamne da fay nek légal parce que ça permet d'éventer un complot ki nga xamne moy MC Niass subir na façon yi pression bu ne pour audio bi bu mu ko tek mais Sénégal da fa tollu fo xamne du ab milliard bu lay dig du ab poste bu lay dig du ab keur bu lay dig moy tax ndax lu ne meunti jox bu fekkene Sénégal takna sa lolo du ci muccu donc pour ni muccu pour jamm am il faut que ñu xol li nga xamne moy suñu travail ba mel ñu wax ko lolo le exemple bobu la tay MC Niass joxe alors que MC Niass rien ne l'implique dans ce dossier MC Niass n'est pas acteur MC Niass témoin la bu jëm ne man may témoin ma nga ak audio li lendeum amna lu ko leral ndax te aveu la bo xamne mu ngi joge ci gemiñu borom ci Adji Sarr la joge tay li nga xamne ñun ñu ko doon wax pendant des années légui mat 2 ans li nga xamne ñu ko doon sét Adji Sarr ci bopam ndax ragal mbugal bi nga xamne suñu borom subhanahu wa ta'ala nar na ko tek té MC Niass wax ko ko fatalik xamal ko li nga xamne ko xamne participer na ci lo xamne complot bu ray ay nit li mo lay xaar yomul qiyamah Adji Sarr ci bopam ubbi na gemiñam wax ko ni li complot la ni ak ni ak ni ak ni la démé donc ki nga xamne moy ma xam Diallo mënutul wax je ne savais pas ki nga xamne moy le juge ma xam Diallo amna tay plus d'éléments plus de témoignages et même des aveux yu woné ni li complot la li ko woné ni ki nga xamne moy Mamour Diallo moko dëkk légui kérok waxon na len kaw ki nga xamne moy docteur Ousseynou Gaye Alfousseynou Gaye tamit waxna len kérok bi docteur bi ñëk consulter Adji Sarr ci ëlëk ci ki nga xamne moy Pape Samba Sow muy Gabi moko ñëk wo pour que mu défaral len li nga xamne moy certificat médical bu woné li nekk ci Adji Sarr bu bañ Mamour Diallo insiste à plusieurs reprises les preuves de tout ça existent pour woné l'intérêt pour woné l'acharnement pour woné xex bi nga xamné Mamour Diallo xex nako pour que ñu jox Adji Sarr certificat médical bi nga xamné am nañ ko ñun duñu ay suicidaire duñu ay jaay seru lokum niñ koy waxé mënu ñu taxaw fi di tumal Mamour Diallo depuis ci Ndial Ben fekk nak amuñu fuñ ko tek dañu am fuñu tek yefi bu len faté ni Mamour Diallo premier sénégalais bi nga xamne moone loruna ci yefu Adji Sarr bi Mamour Diallo la parce que kérok bi ñuy wax yefi ciow li commencé le début mars xawma lan mu ñëk tal mu ñëk signaler kër bu tak muy kërëm fulé ci Louga ben ci ay mbokam ben xalib goor def na ben témoignage bo xamne dañu ci delu mu ne Mamour Diallo wona ma ne ma sagal Ousmane Sonko complot Adji Sarr yow ya ko tëkk yow yëpp ñu ngi fi
tay Adji Sarr ci bopam mo ubbi gimiñam pour wax len ni Mamour Diallo momu yoni Mamour Diallo moma def lo li donc MC Niass ñetti audio yoyu la dajalé mu dem joxo doyen des juges def ko ci clé USB premier audio bi yeen ñepp deg ngeen ko Sénégal yeb deg nañ ko deuxième audio nak bobu mom benen affaire la man dé touré duma ko tout bëgguma ko sax degati parce que ay kilifa ba ci ay kilifa yi diiné mom la Adji Sarr tuddu mais dañ koy séti mom la Adji Sarr tuddu wax ci lamu ci wax sen kaw man duma ci jaar waaw légui on a tous les éléments comme nima la nga waxé depuis Sine Dialbien amuñu dara ba dara bolo jeex lo xamné da fay incriminer Ousmane Sonko mais amnañu tout lo xamné da fay orienter vers le complot da fay incriminer nga xamné moy Mamour Diallo légui nak gis na benen boy bu am fit boy Momo Cissé fan ye ci ginaaw amna lu mu waxone banan Adji Sarr amna lu mu tey bo gisé muy dem na da dem procès amna lu mu tey man gis nak fan yi ñu genn matul 2 semaines waxna lolu sen web la xam fan la waxete rappeler les inepties de Momo Cissé mu wonuma téléphone di mané no waxuma lolu dañ ma wax lolu li ma waxut dama né bo gisé Adji Sarr di langamu amna peut-être lu mu gis mu né lolu la wax mais gis ngeen ko depuis barki dem ba xamna peut-être gisé na ak wa keur ñak jamm delu ci war na encore néna ay vidéo la yo xamné mom moko gis ba lu mu tek ci lamu ci tek digëntém la ak borom digëntém la mbokk conscience am digëntém ak ñim incriminé lolu duñ ci bari wax mais bëgg ngeen nak comme sénégalais ñëpp dañ ko bëgg kay sétan la ñëpp bëgg fogg na ni audio bobu ne pour le moment au niveau de kéwlo buñ ko amit mënuñu ko tek te bëgguñu ko tek parce que audio la bo xamné bu teggi bu amul ben kersa audio la bo xamné ay kilifa yu ñu naw ci réew mi waxuma la kilifa yi politique mais ba ci ay kilifa yi diiné mom la gune gi ubi gëwñam tek ci ñom wax yo xamné nopp bu ko dégg rek fatu waaw donc en gros lolu mo genn ci ñaari audition yi capitaine Touré yagul bureau doyen des juges waxu fa lenn ludul lamu Moussa wax nena ko lima wax yep moy lima waxante ak Ahmed Aïdara lolu lay maintenir dans le cadre de sama liguey la ko def mënuna sax baña ñew mais par courtoisie ñewna wuy ci la li moy sama déclaration parana ci maintenir na lepp li nga xamné waxon na ko ci émission Ahmed Aïdara donc émission Ahmed Aïdara bi mu def capitaine Touré ak émission yi mu def ak Pape Alagnan ku ci bëgg xam lan la wax ci bureau doyen des juges wala lan la bëgg jundju vidéo yoyu lañuy jël ñu duggal ko ci dossier bi MC Niass nak Coumba Abdallah mo indi lu bess mom mo indi ñetti audio mi jël len tégal ko ci table procureur du moins doyen des juges xamal ko ni man sama yoné ko ci mais en tant que julit mënuma gis fitna bu melni di ñew sama rew ma croiser les bras né dama kay noppé motax joxna la tous les éléments légui nak élément yoyu né ko xamal ko ni proposer nañ ko lu né pour élément ba ñëgël mais té élément yaangi ni li neex ci yef yi moy doyen des juges bu joté ci audio yi MC Niass bañon nako jox ku né déglu nako ay quelques personnes mais tay suba copie bi ñi nga xamné loi moko wax ñi nga xamné moy avocat Ousmane Sonko lepp lo xamné preuve la que moy témoin Ousmane Sonko tek ko wala témoin Adji Sarr tek ko avocat yi am nañ ci accès Ousmane Sonko am na ci accès donc dañu xam lepp lu way wax wala lepp lu way def amna benen précision bi mo len bëgguna idil parce que kérok fël won na sama xarit Pape Ndiaye bu Walfadiri né nañ ma dafa nekkon ci ben plateau muni len bu procès naray am forcément il faut que nit ki mu dem fanani en détention mani len lol la loi prévoir mais lima ci xamout parce que dou lepp lañi xam ci digënté bi dafa am évolution de la loi taxna légui xana juge bi moy apprécier moy wax ni na dem force mais du obligation pour nit ki mu dem fanani ci kasso bi donc nit ki mën nañu considérer ni mënu joggé kërëm mu dem tribunal pour jugement c'est pas forcément du duggal ko ci kasso bi
leneen li ma xamné bëggo na leen ko indil avant ñu paré yi fi moy suba wala gannaaw suba en tout cas ki nga xamné moy madame Tall mi nga xamné mo doon liggéeylu Adji Sarr té Adji Sarr waxon ko ni xam nga Adji Sarr barki dem dañ ko laaj mu ne musul wax dafa ëpp alors comme ben interview biñ ko doon laaj mu ne ndey xali mo